xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. premier ministre bii di Ousmane Sonko lu mu amaloon akub ngandam rassemblement ca Milan daal di fay oo bépp sénégalais buy dund ca bitim réew te ci li ni mel am ay africains yu bàyyeekoo ba Afrique du Sud ñëw daal di koy uyu. li ni mel daal di nekk premier rassemblement bu gën a mag bu akub personnalité politique sénégalais daal di organiser ci bitim réew loolee tàmbale na di am effet jëmale ko ci opposition bi ndax ñu ëpp ci ñoom dañoo daal di tiit ba xamatuñ fi ñuy taxaw actuellement ci réewu Sénégal lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Thierno Bocoum Thierno Alassane Sall Bougane Gueye Dany ak kii di Moustapha Diakhaté ñooñee ñëpp ginnaaw ba mouvement citoyen biñ dippee rappel à l'ordre te Abdou Karim Xurum Xaq di ko daal di jiite oote woon ak rassemblement le 19 septembre 2025 bi ñu jëm ngir daal di jàmmaaloog régime bu bees bu fi daal di nekk te li ni mel ñu oowoon ci Sénégalais yi avant premier ministre bi di Ousmane Sonko di daan oote Milan ginnaaw bañ gisee réussite bi nga xam ne rassemblement bu premier ministre bi di Ousmane Sonko am ca Milan li ni mel daal dinay sabab Thierno Bocoum Bougane Gueye Dany Moustapha Diakhaté ak Thierno Alassane Sall daal di fësal ay xibaar daal di oo Sénégalais yi ci rassemblement citoyen boobee nga xam ne waa rappel à l'ordre ñoo ngi ko daal di oo askanu réewu Sénégal ngir ñu daal di génn daal di manifester daal di wane seen mécontentement jëmale ko ci régime bu bees bi ñooñee ñëpp tiit nag moom moo sabab ñu daal di amal ay vidéo ay post Facebook ngir jéem a soññ Sénégalais yi ngir ñooñee daal di génn ndax lu leer ba am moom mooy que ne lu premier ministre bii Ousmane Sonko daal di amal ca Milan dalee naa tiital li ni mel dafa mel ni que ne dafa paralysé dafa daal di tiital waa opposition bi ci réewu Sénégal ndax lu leer ba am moom mooy que ne waa opposition bu daal di nekk ci réewu Sénégal ñoom ñëpp bu ñu réuniroon boole seen doole. bu ñu oowoon askanu réewu Sénégal ci akub saal boo xam ne ci biir Sénégal ci wàllu boppam lañ ko nama amalee lu leer ba am moom mooy que ne bu seen militants yi ak seen sympathisants yëpp tasee duñ daal di mën a surpasser nombre nit boo xam ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu ootee Sénégalais yi ca bitim réew limu nit boobee jotoon na koo daal di am li ni mel nag moom moo sabab opposition réewu Sénégal ñu ci bëri dañoo mel ni que ne dañ leen a daal di paralyser dañoo tiit jëmale ko ci rassemblement boobee nga xam ne premier ministre bii di Ousmane Sonko daal dina koy réussir ca Milan Italie te li ni mel daal di nekk gulet ci histoire réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.